xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di général Birame Diop di ministre des forces armées ci réew mi di Sénégal ci occasion wu 65e feetu indépendance bi ñu daan feete tey ci réew mi di Sénégal yëkkati woon na foofee kàddu daal di koy jëmale ci benn faveur bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jox waa armée nationale. si li ni mel kii di Birame Diop ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay jël lu tolloog 35 milliards de francs CFA daal di koy jébbal waa armée nationale ne 35 millions de francs CFA yooyee nag dañ ko jagleel waa armée nationale ngir ñu daal di koy jël daal di ci samp akub usine d'assemblage de véhicules militaires maanaam akub usine bi nga xam ne dañ koy daal di jël di daal di monter ay oto yi nga xam ne ay oto militaire lañ. kii di Birame Diop nag ne si li ni mel moom en tant que ministre des forces armées mu ngi ciy remercier bu baax a baax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ne li ni mel dina daal di may réewu Sénégal mu daal di wàññi ci dépendance am bu baax a baax jëmale ko ci oto yi nga xam ne ay oto militaire lañ woon te ñu ko doon jëndee bitim réew ne usine boobee lu mu dee chaque année dina daal di may réewu Sénégal mu daal di monter lu tolloog 1000 oto militaires yi nga xam ne bitim réew la ñuy jëndee pièces yi andi ko réewu Sénégal daal di ko fii monter. kàddu yi ni mel la Birame Diop di ministre des forces armées daal di yëkkati daal di koy jaajëfalee kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëf ju mag jum amal waa armée nationale ci fête de l'indépendance bi nga xam ne tey lañ ko doon feete ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.